ndax yeen lolou yeen lolou ban jangat ngeen ah man lolou dama ci content de lolou ah dama ci content ci content ñu war di content xam nga lima ci content ne moy so beugé jam yeen nit ñi jam so bañé kula wor del deugal waye bo woré nit ñi wala nga yor xolop gaana yalla ba ay yag yag day ter ci kaw kan nga bëgg tuddu maam koy ñëk ci Mustapha Diakhaté Mustapha Diakhaté lexour gu must bu Macky Sall def ci régime Mustapha Diakhaté ma nga ci kérok bañi affaireu Khalifa Sall bi bañi def sen complot ba ci palais ba lepp yegnuko bu fatene Mustapha Diakhaté mo levé immunité parlementaire bu Ousmane Ngop ak Omar Sarr bu fateliku lol fateliku lol lepp luñu mësa def ci ndiaxum ci poaru Macky Sall ci la bok dafa dem ba dakk ko amul fu jëm do nga waye mo raw Macky Sall koku mo tak Macky Sall gën jëm bëpp ñacé dess moy Aminatou Touré yalla da ko fay xolop ak jëfëm waye Macky Sall du ko ndaw ci ñom Macky Sall rek baax ci ñom tax ma contane ci lepp luñu mësa wax Idrissa Seck mi mu Touré mo ci jitu xex ban mësa xex Idrissa Seck mi mu Touré mo ci jitu ban xex Karim Wad fo tuddé Macky Sall da nga fatte bay leçon yi wé loolu yak nako Idrissa Seck Macky Sall nako nak dana la toroxol yëkëti Idrissa Seck mam dan toroxol dakk mi mu Touré wo Idrissa Seck mo remplacer ko ciatu gi gatché bu ko ken yërem dé moko leb leen ab tol la nga fa ji rek lool rek nga fay go mais Moustapha Cissélo xana mo war la ko ki def mo Moustapha Cissélo yi lepp lu Macky Sall mossa def bok na ci lepp dériw bu am ci régime Macky Sall rek ba muy djubo mom am na ci Moustapha Cissé mo sama dajé mom ci ben place ci Dakar munema yow Sénégal gep yow la ci gëna mer manako lo mo gëna mer mo dal na ma ndax Dakar xalmi ndang ma ki nangam waye nak ñu ngi leen di diglu ba Khalifa Sall ne bëgg na candidat bam wax ko bu ko waxé ñu jop ko carrément loolu la ma waxal kon nga xamné ñi di wax yépp ñoy am kenn par kenn limul mako Matar Cissé wa lexour gum defut am élection yi passé ay bus la jël ay lu ne wut nako fo bu ne def nako wut transfert illégal des électeurs ñu dem dagana pour voter contre Omar Sarr yalla nako luxo yi ngay def ak njaxum yi ngay def yalla fay nako luxor yam dan def di watalo aw nit ci yo xamanteni sax waru ñu waté fofu di xex Omar Sarr dak nañ ko jël Omar Sarr mo remplacer ko ben nga non ñaarel ba akili ci li nit ñi xam tolut ni ben fepp suuf ci njaxum yim def mom Matar Cissé dorit ci ñamul dara man lima ñëk jaaxal ci Sénégal moy kon am ci yow confiance bay wax rek lima la wax ni légui ci ne am rew bo ci nekké aw bay nu mëna bokuy ba ci xaraki nakit mbé do nga la mëna mel inspecteur général d'état ni le mel mo ñëpp yëm ñëpp ko tané mom bo yebalé ay corps de contrôle ñu sét jëfëm sét fi mossa jaar ba yex fi da nga gis lu xor yo xamné rek na li defuko ñëpp ko tané mom Matar Cissé mom mbollem ñi nga xamantene Macky Sall dakk na leen lool rek a baax ci ñom seen xol yeen yoron jëf yeen dañ jëf ñëpp ko tané gëmu dara han gëmu dara may ñëpp ko xara kenn baax ci ñom ah seen bon gogale leen yalla fay bon gan bonon di def nit ñi lu ne top ci alal rew mi manela mo gëna yes bo yebale inspection générale d'état ak code de contrôle d'état ñu dem set session Omar Youm da nga fa gis ay ñaxum yo xamne da nga yakane def mi mu Touré Moustapha Diakhaté Matar Cissé Omar Youm ak mbollem sen ñoñu Macky Sall dak ñom ñep ko ci set ay mbirum ba ci Aliou Ngoye Ndiaye mien mais amna ci ko xamne que même nit ku bax la té xejna ambition mo tax nit ku muy ku melni Amadou Ba kan koku mo yiss ñep han hay ko ñuy limi xet bo luñ ci ndé ak bay Amadou Ba lepp lo xamantene amna ay njuj njaaj yu am ci élection ci Dakaro Amadou Ba la Amadou Ba am jappé Teyrou Ndiaye Teyrou Ndiaye bobu moy directeur de cadastre mi ngi melni dal nga japp ab sacc bay receleur non rek la mel ndax Teyrou Ndiaye mo don directeur de cadastre directeur général des impôts et domaines mo don Amadou Ba don kilifa Teyrou Ndiaye
kon buñ jappé tayru ndjay dañu wara japp amadou ba ñi ëpp ay luxur ci sénégal amadou ba ci la bok bo sété fim jaar dama la léral na bo sété fim jaar bo sété fim jaar mom directeur général des impôts domaine ministère de l'économie et des finances ba ministère des affaires étrangères da fa gis ay luxur yo xamantene deug na yakarna dafa ko kuy mo gëna deug xala ñom ñep yalla leen fay seen xol yalla leen fay seen xol ni ba legui ñi ngi dalal du canipé di maire bu commune bu ndulu ñu fekk ko fi ci kërëm ci mbey nga xamné ben dëkk la bo xamné également ma sha Allah amna entreprise bu fi né amna walu économie kom kom bi lepp mi ngi dox mais ba lañu ñëw ci walu développement da nañu wax tout ci recomposition carte politique Sénégal.